ki nga xam ne daal moo ko julli si àjjuma fekk ñaari rakkaay raw day julli ñaari rakkaay wala muy def waaw julli àjjuma raw na bismillah mbokk mi day laaj moom da doon julli àjjuma ñëw fekk imaam julli ba salma noonu lay def kooku mën nañ ko wax ñaari pexe mu def ko ñëw ngi julli fekk imaam salma te am na jeneen jàkk ju nekk ci dëkk bi te jullee guñ dañ naan la demal ca jàkk joojee nga julli jee fa àjjuma fekkee jàkk ji julli na ba noppi wala benn jàkk képp moo fi ne sharia danaa la dellu sa kër nga julli ji waat ñeenti rakk julli tisbaar ngay julli waaye doo fa julli ñaar rakk mu àjjuma de kooku njumte la kooku def njumte la heure bu ñëwee fekk imaam julli àjjuma ba noppi su ñëw faa julli ñaar rakk demal ko julli ji tisbaar àjjuma jaraw na la wa ilaa boo gisee beneen jumaa boo xam ne julleeguñ mën nga faa dem julli ji àjjuma loolu la ñu laa biree mbokk moom jërëjëf day laaj mu ne dafa seetlu ne ñu bari bu ñu julli bu jàngee Faatiha ba noppi ñu ci teg sóoratu Masad ñu tàmbalee daal ñu laaj lu ko waral waaw bisimilah mbokk mi lay laaj ñu ëpp ci nit ñi buñ jullee ba noppi wala buñ jàngi Faatiha ba noppi war cee teg saar di nangoo jàng saaru tabbat yadaa abii lahabin wa tabb maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab xañ na ñoom ci njuumte lañ ko teg de ak réer waaye xañ na li mu wàccoon ci Abu Lahab ak soxnaam sax xañ na loolee lañu ragal alkaali mu dal seen kaw waaye du ci dara doonu ko ci yow defoo lu bon bu ñuy alak ke def lu bon la ñuy alak waaye yow sa yoon nekkul ci jàng tabari daal si julli dara nekkul ci dara newu ci yaa ngi ko jàng ne xañ njuumte rek la waaye dara nekkul ci jërëjëf day laaj arkaanul islam ponk islam yi juróom dana gem dañ ne ponk lislaam juróom la ñëw na ci hadiis ñëw na ci téere borom xam-xam yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox bi ci njëkk nee lislaam tabaxam nañ ko ci juróomi ponk bi ci njëkk mooy nga gëm yàlla muy benn ñaareel mooy julli te Alxuraan ne waaqimu salaata gis nga ko ñetteel ba xoor weeru koor te ci leen nekk ñii jamono koor ci leen nekk ñeenteel bi mooy joxe asaka tam mbokk yi ko fi laaj ci léegi ci ginnaaw ñeenteel mooy joxe asaka juróomeel bi mooy aji màkka ku ko man nag lañu wax am nga kàttan am nga paal boo mën a paalee ba dem màkk ñëwaat te nga dul ab jullit kooku la wax Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam buni islam xamsun shahadatu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa iqaamu salaati wa sawmu ramadan wa itaau zakati wa hajjil bayti man istataa ilayhi sabila Ibn Hashim nee na qawaidul islami xamsin waajibaat wa hiya shahadataani shartul baaqiya boo gëmul yàlla loo def baax boo gëmul yàlla loo mën a def julli woor aj ak jox asaka dara baaxut ci moo tax mu ne shartul baaqiya suma salaatu wa sakatu fi lqitaa wa sawmu wal hajju ala man istataa ku yéer Ibn Hashim da nga fekk li ma ko Ibn Hashim moom leen mag ñu wax murshid naa jégalu rek ci laaj yi bari na lool dañ ciy dugg rek incha allah rabbi ñetti laaj ci nga seen borom jégalu ko ba beneen yoon incha allah ndax waxtu yi dafa xaw a fàcc kii di laaj lan mooy affaire bi nga xam ne dañuy julli suba waaye muy fajar. Abdou ni nga ko waxee ci biir laaj dañ ko bëgg a gàttal waaye xam nga moo yaatu moo war a doog mën a gàttal da nga bëgg toll li gàtt waaye xam nga mu daa yaatu buntu boo tijji beneen day ubbeeku moo war a doo mën a gàttal laaj sa yàlla loolu rek moo war a laaj ñu doo gàttal yaa ñuy soñ ci gàttal gi waaye loolu la nee kii lan mooy atteeb ki nga xam ne day julli suba képp waaye da julli ñaar rakkee fajar kooku dañ koy jàppee ne ku juum la rek wala ku xamul ko ku xamul nañu ko xamal ku juum la wala ku xamul nañu ko xamal ndax ñaar rakkee fajar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xemem loo na ko xeet nee na moo gën àddina ak li ci biir àddina nga koy bàyyi kanaa xamoo li soo xamee def ko
danga koo xamul moo tax ne nañu ko xamal gannaaw xamul ko yonent bi neen rakaatal fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha am hadis bu ne wa ma alayha kon da koo xamul rek kon xamal nañ ne yow mi koy bàyyi fexeel di ko julli ngeen lu rëy rëy tiyaaba lu rëy rëy moo ci laaj dañ koy fay wala duñ ko fay. waaw moom lay laaj mooy topp waaw moom lay laaj sax ndax dañ ko bu ko fàtte ndax dañ koy fay dañ la koy fay. bismillah waaw mbokk moom jugee ci ñaar rakkee fajar ci la ñuy dellu si waat nee na ñaar rakkee fajar bu fekkee daa faat nit ki wala da koo raw ba julliwul ko ndax moom dana ko fay ak bu koy fay nan la koy fay ak kañ la koy fay ak ban waxtu la koy fay loolu ba ko wax ñaar rakkee fajar mbokk mi boo ñëwee ànd ak imaam mu julli suba ba noppi wala nga fekk imaam di julli suba ñaar rakkee fajar dootoo ko julli ànd la imaam di julli suba ñaar rakkee fajar mooy yi nga xam ne Faatiha képp nga jëy jàng ak Sëriñ Tuubaa lam ñu wax rakk bu njëkk ba Faatiha alam nasra rakkam ñaareel Faatiha ak alam tara Sëriñ Tuubaa nee na wa man tala alam fiiha amit tuduru kull a'daa'i lam amit ci Masaalikul Jinaan ñu fa dellu yëri ko maa ngi ci Masaalikul Jinaan kon ñaar rakkee fajar boo ko bay sëriñ may na la nga fay ko waxtu dagana naafila mooy fu ñuy wax maanaam fukki sebre ak ñaar xam ñu naan yëkkati ko gundox mag ñi naan ko gundox ñu naan ko xeej mooy bu jant bi yëkkati ko toon fukki sebre ak ñaar bu nga ne boori 9h30 wala 10h mooy yor jamono yor foofu dagan na nga fay bu ñaar rakkee fajar bu ñaar rakkee fajar foofu dagan ñu fay ko jamono yor waaye bu demee bu waxtu yi leer jot nag dooroo ko fay day weesu foofee la yem jërëjëf sëñ Aw dafa bu baax baax jotaay bi ci topp nga xam ne moom nga topp ndax am na ñoo xam ne ñu ngi seen i kër waaye dara rawaleen ci waxtaan bi xëy na du am gàttal teel waaye ñu ngi jaajëfal ak ñi nga xam ne ñoo teewee jotaay bi xam ne ci weeru koor la nekk mel ni waxtu dog yi mi ngi bëgg a jot amoon nañu yéene nag ñu doge fi da mel ni la programme daa xaw a sensé loolu waral incha allah rabbi kon di jëm bu baax ci loolu sëñ bi day laaj wala daa bëgg ko leeral wa man yabtaghi ghayra al-islam diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati mina al-xaasiriin daa bëgg a leeral ko loolu. mbokk mi bismillah wa man yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati mina al-xaasiriin ay boobu lay laaj awlaan li wax mooy képp koo xam ne dangaa sàkku jeneen diine jurul diine lislaam suñ borom diine joo ko mën a jaamoo te diine lislaam suñ borom du ko nangu te yow ma ngay def yaa nga bokk ci gaa yi perte awlaan mooy koo xool inna diine indallaahi lislaam diine jurul lislaam gërëmuñu ko loo ko jaamu du la jëriñ dara ay boobu sëñ bi li ci gën a gàtt loolu lañ koy tafsir li ci gën a gàtt rek kuy sàkku diine yàlla moom yaa ne ci diine ji gën waaye diine joo mën a nekk te du diine lislaam diine jooju caaxaan la leen la te borom perte na te kenn du nangu ay jëfam. jërëjëf Maodo laaj yi am na ñu ci waajaloon waaye waxtu bi moo xaw a laaj rek kii da doon laaj man waaxu talaam xeeti fase yi yan la ak idda dañoo idda taw ñu leeral ko loolu ci wàllu sëy lay jëm ko mbokk yi kon ñaari tomb yi mu laaj lu jar a laaj temps bi lu mu xat-xat sax nañ ko ci bokkoon ndax ñi fi ne ay boromi soxla lañ te léeg-léeg boromi soxla te léeg-léeg ñu dëggal seen bopp soxla nan la ñu koy fase kan la ñu koy fase ak boo xoolee soxla ci fase bi lan moo la ci wax loolu mooy la ak ñaata façon fase ñoo am fase dañ ne bokk na ci li daga waaye yàlla gën a bañ ci ne ko aqadul xalaali ilallahi taala atlaq
li gën a dagan te yàlla bañ ko dañu fase ci la bokk ci yàlla dagan ba pare bañ fase ñetti xeet la xam lu ñuy wax faseem raji yu mooy fase moo xam ne boo ko defee soxna si mën ngaa dem jëlee waat ko ci lu dul benn charta mooy fayle nga ne ko kaay dem kër ga yow laa jël si rek loolu neexi boobu yelloo dara fase am beneen bu ko ñaareel mooy fase moo xam ne faseem baaxi na boo ko defee soxna si kooku ñàkk nga soxna sax waaye nag am na ñetti sarta yu tax nga mën caa jotaat ñeenti sarta sax laay wax nit ki ba muy takk soxna sa bu njëkk fa mu njëkkoon a jaar ba jot soxna sa soo fasee bàyyi foofee ngay jaaraat yaakaar naa ñi takk soxna xam nañ ko mën nañ koo leer waaye ñi ko takk xam nañu ko soxna boo fasee bàyyi moo koo fase takk wéetu googu moom mooy àndu googu moom àndu ak soxna si nga fase ko mooy sequ leen dara wala nga summeeku ante ak soxna si summeeku waat lii faseem bàyyi wala soxna soxna da nga koo fase faseem rajo la fay la woo ko bayante ji jeex day mujj doon faseem bàyyi faseem bàyyi ñeenti sarta la soxna da ngay dem waxtaan ak moom mu bëggaat la nga joxe can ñu fa sëy ba te day am kilifa kii boo faseem bàyyi nii mooy tax nga jëlaat ci soxna ndax bu njëkk bu nga koy labat fii nga jaar moo tax ma ne fa nga jaaroon ngay jaaraat bi ci des faseem batt lañ koy wax mooy fase mu dog mooy ñu alxuraan ñetti fase lu ko firi ñetti fase ku soxna fase sa soxna benn mu dem nga jëli fase ñaar mu dem nga jëli fase ñett mu dem nga jëli boo fase waatee ñetteel moom jeex fase nga benn mu dem nga jëli ñaar nga jëli ñetteel boo fasee ñàkk nga dañuy wax buum nga dagg na fi ne loolu mooy fase batt ñu naan ko ñetti fase koo fase sa soxna kooku nag lan moo ci mën a xew foofu beneen jëkkër jaar ci takk ko see bopp moom ci coobaree boppam la ko takkee coobaree boppam ci la jaxasoo moom faseel ko fasee boppam te kenn duggul ca bu ko fasee lay jëkkër njëkk ja doo ko mën a dem takkaat waaye li ñuy wax baare yëgoo bu ci amee jëkkër njëkk du ko mën a jëlaat te gars yi xam nañu ko saa soxnaa ngi nii fase naa ko ñetti fase mënu ma see jot sore baare na ma yow saa xarit nga kaay kat man sama xarit bii dama takk saa soxna si sëy moom fase ko ma ñëw jëlaat ko sorian nee na daggunu te bu ko defee du tax mu dagga yonent bi ne yàlla rëbb ne ku koy def ak koy def laanallaahu almuhalilu wal muhalalu loolu wax ci hadis alquran nee na fa in talaqwa fala taxillu lahu min baadu hatta tankiha zawjan gayra jërëjëf sëñ Mamour xam naa laaj bi dañu tëjee rek boo dañu yeewee mbooloo yëkkati jotaay bi incha allah bu yoon tey ji lay wax sunna la wala aada la tey ji suñu dugg nga ci laaj bu am solo laaj bu am solo ci ngi ñëw li ñuy wax tënj ak xidda gi sax dañ ci mos tuuti rek xidda wu dafa tënj nag mooy lan ak kan mooy tënj mooy lan ak kan mooy tënj ak nanu lañ koy defee daan lu ñuy wax xidda ñaari xaaj wala ñaari xeet rek xidda koo xam ne jëkkëram da koo fase buy gis deret sariya ni ko ñetti deret ngay xidda woo bu fekkee ne doo gis deret sariya na ko ñetti weer ngay widdu woo mooy borom juróom-ñaari at wala borom juróom-ñetti at wala magum juróom-ñaar fukki at jëm kaw ñoom duñ gis deret seen doo ñetti weer la alquran ne wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna talaatata quruu waaye nee na walaa ya'isna min al-mahiidi min nisaa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna talaatatu ashhur alquran loolu la wax sëñ ma ñëw ci yow mi laaj ci tënj mooy la ñaari xidda moo am xiddaam ñaareel bi ci topp moom ngay wax tënj moom lu yàlla farataal nekkul sunna de nekkul aada de yàlla moo ko dogal tënj nekkul sunna nekkul aada lu mënut a ñàkk la yàlla moo ko dogal kan mooy tënj lañu laaj ci woogu waaye ma leer la kan mooy tënj mooy soxna soo xam ne jëkkëram daa faatu moo jëkkëram daa dee te jullit la soxna si yii mooy tënj nag nan la koy defee buy alquran ñeenti weer ak fukki fan ku jëkkëram faatu na toog ñeenti weer ak fukki fan bu mu noos de ñaawlu la
jigéen ne suñu ci bëri seen jëkkër daa faatu ñu ngi faray góor di noos di caaxaan loolu dafa raam alquran nee na wallazina yutawaffawna minkum wa yasarun azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra والذين يتوفون منكم ويسر أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرة loolu Alxuraan wax te ñu ne am nu ngeen nit ñi defee loolu njuumte la waaye du sharia de mooy aada bu ngir di teñee tànk da ngay tàllal doo banque tànkat ay paaka ngay fanaan noog lu kenn xamul loolu ay njuumte la ay doo sangu maanaam yooyu yëpp ay njuumte la foo tilimee da nga sax ay doo fóot ak yëpp ay njuumte la ay doo wuti matt ak doo taxalee doo rooti yëpp ay njuumte la sharia li muy tere kuy teñ mooy bul noos bul laal parfum bul sol yére yoo xam ne yére noos moo tax ñu kuy teñ ne faral di sol yére bu ñuul mag ñi dañ daan koy ñaaw yére bu ñuul kon jamono ji booy teñ bul noos bul di dox guddi di fanaan feneen fu bokk sa kër jëkkër foo mën a dem guddi na nga fanaan kër jëkkër bul génn di taxawaalu sharia lam la tere woon njëkk sa jëkkër di faatu loolu kese la la tere. jërëjëf sëñ Mamour na jotaay bi neex na am na solo lool ñuy teewlu yaakaar naa doyluñu moom mi di wax itam doylu doonte koor la rek waaye fi ñu ko dugal day domaine am mu sawar ci loolu muy diine dëgg yàlla dañuy jàll jotaay bi mu bokk si jotaay bi nga xam ne moom la Yonent sallallahu alayhi wa sallam doon wax Yonent bi daa wax ne wa ma jamaa qawmun fi baytin min buyutillahi yatluuna kitaaballahi wa yatadarrasuunahu baynahum illaa nazala alayhim sakina wa xasiyatuhum rahma wa xafathum malaa'ikatu wa zakarahum Allahu fi man indahu yàlla ci yàlla boole Yonent bi nee na aw nit duñ dajaloo ci jàkkee yàlla yi benn jàkka ci jàkkee yàlla yi la yaakaar naa bii ci la bokk mu ne bu ñu fa dajaloo ñoom ñëpp toog di jàng alquran di fa jàngale alquran di fa jàngale diine di ko fa wax Yonent bi nee na ñooñu de yàlla dana wàcc ay malaaka ñuy wàcc yërmande ci ñoom yàlla dana leen suturaal tam ëllëg waaye li ci gën a neex nag mooy yàlla nee na dana leen sant ca ñamu nekkal te mooy malaaka muqarrabuun ñoom dendal yàlla danañu sant kon nañu jàpp ne kon ñun ñii jotaay bi ak ñi koy teewlu fu ñu mën a nekk moo xam ci dëkk bi la moo xam foo mën a nekk di ko teewlu na nga jàpp ne kon bokk na ci ñi nga xam ne kon suñu borom ñu ngi di sant yàlla nag na muy sante mooy ñun xam nga woor ba ngoon ak toog ni mu méttee waaye diine rek jaral la nga di diglu loolu kenn ku ne xam ne ni yombut du ñëpp ko man kon ñi nga xam ne teew nañ yàlla ni yàlla dafa tawfeex kon sëñ Mamour dañ lay jox kàddu gi nga tàggoo ak mbooloo bi su ko defee incha allah ñu ci jotaay bi donc danañ waajal a xewal sa incha allah waaye ñu joxe kàddu bisimilah sëñ Mamour yëkkati kàddu gi foofu waaye bala ñu koo yëkkati léegi comme jumaa ji ni ko defaree jekk na rafet na waaye jumaa barabu jaamu yàlla du barabu foofu ñu ko gën a fonkaat bu baax a baax tey dajale xale yi wàllu toogin baag yooyu ñu fonkaat jumaa ji Alxuraan nee na kii dundal jàkk mooy ki gëm yàlla innama ya'muru masaajida llaahi man aamana billaahi wal yawmil aaxir wa aqaama salaata wa aata zakaata wa lam yaxsha llaaha fa asaa ulaa'ika an yakuunuu minal muhtadiin Alxuraan loolu la kon jotaay bi sa jàpp sant nañ leen bu baax ñu waa dëkk bi kon seen teewaay bi rafet na lu ci leer nag dañuy dellu sante ko yàlla lu ci leerul kii wax la waaye nag lu jub ak lu leer rek la bëggoon in uriidu illa l-islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. jërëjëf sëñ Mamour ñu ngi lay sant bu baax a baax ci turu borom dëkk bi sëriñ Moustapha Mbacké amoon yéen teew lool ci jotaay bi ndax bokk na ci xalaat bi xam ne moom la def ñu àndaloon ba doon xalaat ba lu bari bari itam wax na ne ci ak yére bi nga xam ne amoon na ko ci waaye yàlla def gaat génn moo tax teewu ci jotaay bi waaye muy jot ay cantam di jot ay ngërëmam di fasante yo kóllëre rawatina ci xam-xam bi nga xam ne tam moom la doon wax te dëkk bii doon dëkku xam-xam doon dëkku diine di diine lislaam comme ni ko waxee bi ma lay wax dëkk bi rek
ma laajee dëkk bi fan la nekk ak nu mu tudd bi ma la waxee ne Daaru Islam daal yëg-yëg bi nga njëkk a mooy man dëkk boobu kon dëkkub diine la dëkkub lislaam loolu nga wax kon tur woowu yàlla muy dëkk bi ñi fii dëkkee ñëpp itam dund tur woowu ndax diine lislaam moom daa neexaay woo xam ne ku koy dund rek moo ko xam kon nañ ci gën a góorgóorlu baax baax kon sëñ bi ngi lay sant di ñaan suñu borom subhanahu wa taala gën laa dëgëral gën laa wéral yokk xam-xam bi yokk fasaaxa bi ndax ndaw nga waaye wax dëgg yàlla ku ñu bàyyi xel nga ci xam-xam kon nag ñaan ak yàlla xam-xam bi barkeel damay wax ne dëkk bi amuñu sa fay tey bu kenn ku ñu yëkkati woon 50 000 wala 100 000 jox la tam jox nga leen loo xam ne ci xam-xam du tax mu dab ko kon dañuy sàkku ci rek ñëpp rek ci doole la ñaanal bu baax a baax yàlla sàmm la aar la te defal ko jullit yëpp ñu ngi jégalu ñëpp di sant Taif Mbacké TV di site boo xam ne tam bu yittewoo diine la ndax tey jii ma ca ful ko ba nekk Taif waaye profité na ñëw fii fas yéene fii waxtaan bi ñu tasaare ko ci àddina bépp ndax léegi jamono moo toll foofu kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh